na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf mbokk yi suivre suñu chaîne bii di Darou Mouhty Vision Actu ñooy leen ñaan ngeen wéy di abonné bu baax a baax fekkee gan nga ci page bi te abonné ko nga partager vidéo bi tey abonné moo tax saa yu ne ñu mën dugal vidéo di dugal vidéo njëriñ yi ak li nga xam moo di information actualité Sénégal tey ñu ñëwaat li gën a fees ci xibaar moo di ki nga xam moo di njiitu réew mi di président Macky Sall bu Sénégal moom tey dafa dalal ca palais ba ki nga xam moo di président bu Guinée mooy njiitu réewum Guinée Bissau moo ngi tudd Omar Sissoko Embalo tey ji moo la invité ci ki nga xam moo di ci fee nga xam moo di palais ba ñoom ñaari kilifa yooyu tey ji nag waxtaan nañu ci seen biir waxtaan nañu ci lancé moo di tolluwaay Sénégal waxtaan nañu ci dig-digal bi sous-région moom njiital yi nga xam moo di njiital Guinée Bissau yi nag moom leeral na bu baax a baax mu leeral ne dox siwul tànki jubóole yi nga xam moo di sénégalais ak mandataires yi waaye nag jàmm la seq ak mbooleem way politique yu Sénégal politiciens yaa xam ñu nekk fii Sénégal ñoom nag wax dëgg yaa ñoom jàmm la seq ak ñoom nee na loolu tax muy woo saa Sénégal yi ñu diisoo ndax dalu dig-digal bi ci Sénégal yi la aju mu ngi dalu li nga xam ne dalu dig-digal ci Sénégal yi la aju kon nag moo tax muy wax ne saa Sénégal yëpp nañ diisoo tey dig-digal loolu la ki nga xam ne moo di Omar Sissoko wax jërë ngeen jëf. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen.